أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين وعلى خير خديمه ذي العبد المتين وعلى من اقتفى أثره إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا ربي اشرح في دوام صدري شرحا به أكون مثل بدر ليست لي اليوم عادات أؤملها سوى اقتفائك خفو القلب والبدن وكن أمامي وكن خلفي وكن وسطي وفي يميني شمالي يا رجاء كلي ولتكمل حقدي وحلمي وصحيي ورفعي اليوم كلها يا محيي زدني يا فتاه كل يوم شهادة وبي بشر قومي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا barke Cheikhna Ahmadul Khadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki Touba Ibiza noo ngi leen di nuyu nuyoo bu nu tibbee ci sunu xol jëmale ko ci seen jëmm yu tedd yi gannaaw ba nu nuyoo alxalifatul aam li taifatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaha hafisahullahu taala wa raahu wa ayyadahu wa nasarahu bi hurmati jaddihi xadim ñaanal ko Mbàkke Balla Aysa li ko taaliba yi ak jullit ñi ak ñu baax ñëpp di ñaanal muy sama borom gën ko fay bàyyi te wattu ko te dimbali ko boppam te kàttanal ko te eggale ko yéegéen ci barkeb Sëñ Tuubaa di ñaan ñu ànd ko ak moom te diggalam ñoom barke Xaadimu Rasuul naka noonu la ñuy siyaaree Serigne Hamdi Moustapha Fall moom Serigne Modou Mbenn la moom Cheikh Ibrahima mu mel ni murit buy nuyoo bu tuddoo ki fi nekkal Serigne bi day yóbbaale mboolem ko askanoo ci Serigne bi waaye bu nuyoo ki fi nekkal Cheikh Ibrahima day yóbbaale mboolem koo xam ne taalibe ko ci Serigne bi ñëpp ay taalibe lañu ndax noonu la Sëñ Tuubaa tëralee kon dafa mel ne bu ñu nuyoo yooyu nuyu na yooyu yëpp di nuyu bu baax bàyyi daam xariloo mi nga xam ne mooy kilifa daayira bii ak mbooleem mi nga xam ne ñoo ànd ak moom te di ko jàppale ci liggéey bi mbooleem ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax waaye di nuyu mbooleem koo xam ne membre nga ci daayira bi ak wet boo fi mën a taxawee fii dafa daayira rek ñoo ngi lay nuyu di nuyu bu baax soxna yi nga xam ne kenn demul ñu des ñoo di leen nuyu bu baax waaye alxuraan dafay wax ne nag waatul buyuuta min abwaabihaa kër bu ngeen dem lu miir ba gudd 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 ak lu miir ba gàtt gàtt wutal leen ko bunt li tax ñu wutal ko bunt nag day tegte na ku bëgg a dugg ci kër googu ci bunt booba ngay jaar mooy waral buñ ko tëjee ngay ñëw di fëgg kon sunu digg fii yàlla nga ko jaaree ci jëmm ju baax ji tool bu bàyyi Ibrahima Lo xasida ni mu ko waxee ci kàddu yi noonu rekk la demee yàllaa ñu boole ak sëriñ bi waaye jaarale ko ci xasida yi sëriñ bi nag daa am téere bu mu bind tudde ko al jawharun nafis fii xaqdi nasril axdari rais jàngkat yi xam nañ ko sëriñ bi daf caa wax ni is kullu xudwin shaahin minha xaabalat baaban min an-niiraani fi ma xat sabat wa kullu xudwin xad xasayta abada biha tadxulu baabaha xada Sëñ Tuubaa nee na cër yi suñu borom defal nit ki di juróom-ñaari cër sawara di juróom-ñaari bunt sëriñ bi nee na cër bu ne yàlla daf koo jàkkaarloo benn bunt ca sawara nga xam ne cër boobu bu moyee si boromam bu ko tuubul bu ëllëgee sa borom bu ko daggee ci bunt boobu la koy sànni alxuraan nag wax ne
wala taktumu shahadata wa man yaktumha fa innahu asimun qalbuhu. alxuraan nee na bu leen xam lu baax ci nit tamit dëgg ba pare ngeen dëgg ko. yàlla nee na képp ku ko def na nga xam ne am nga bàkkaar boo xam ne xolo ko def ndax xolo koy fas. suñu demee ci téereb Sëñ Tuubaa bii mu tudde al mimiya te mu tàmbalee ci alxalbu minniya fii sal yow mi qad salima min kulli raybin wa bi rahmani qad alima. daa doxal ba ca biir mu wax ni shawahidul xaq laa taxfa ala ahadin illa ala ahadin asal fuadu xama himayatul xalbi daaun laa dawaa lahu illa duxul la saa ma wala si salama. borom Tuubaa nee na amul kenn kuy xam lu baax tamit dëgg ci nit nëbbu ku dul koo xam ne xolam dafa feebar. mu ne nag bépp feebar am na jàng am na lu koy saafara waaye nee na xol bu feebar moom bu ko borom saafarul ba faatuwaale ko tabbi sawar mooy saafara wala yaasu billah. moo tax ñuy seere ci moom kàddu yoo xam ne bu ko sax gënal waaye nag mënta ñàkk. yàlla ñu boole ak sëriñ bi ak xasiida yi. may wax ne jamono nag daa toll foo xam ne képp ku amul fu lay dund doo dund sa diine doo dund sa taalibe ndax nit ñi wala lenn ci nit ñi nga xam ne lu baax yitteelu leen am na ñoo xam ne saa bu nit yëkkatee kàddu di wax lu rafet ba leen gisin lañ ciy am saa bu nit di jëf lu rafet ba leen gisin lañ ciy am waaye ñooñu bu leen kenn suuraale ndax ñi nga xam ne dañoo àndandoo jàppoo di sottantee xalaat te la ñuy def yàlla gërëmu ko kenn ku ci jàpp sa morom saa boo taxawee fa ngeen di taxaw di ko seedal ni kii sama waay la. kon nag koo ci xam ne la ngeen ànd lu yàlla gërëm la lu sëriñ bi gërëm la foo taxawee rawat na ci ay bokkam war ngaa seedal ne kii sama waay la te lii moo ñu boole. xasiida yi moo ñu boole te xasiida yi nag ñu ngi boole amatut lu féete kaw mbir mu ko féete kaw mu mën a boole ay nit. xasiida yi moo ñu boole moo waral suñu jàppoo muy borom jikko ju rafet te Ahmadu Sawhi ñu di ko tudde amiru soxara dafa wax bay wuris dafa wax ne fa innamal umamul axlaaqu ma baxiyat fa in humu sahabat axlaaquhum sahabu. Ahmadu Sawhi nee na bu ngeen gisee ñuy tudd aw nit wala nation aw xeet nee na bu ngeen gisee ñu di leen tudd nee na day fekk rek ñu amee jikko yu rafet waaye saa bu ñu noppee amee jikko yu rafet bu ñu leen dee tudd yi da ngeen di tudd waaye nekkuñ fa existe wu ndax jikko yu rafet la yàlla rafet moo tax yàlla sallallahu alayhi wa sallam wax ni innamaa bu'istu li utammima makaarimal axlaaq yàlla daf maa yónni ngir ma mottali jikko yu rafet yi. kon jikko yu rafet moo takk moo sakkan moom la ko yàlla defal ñu jaxasoo ci sëriñ bi fu ne it fekk na ma fa ba Tuubaa gën dëkk ba Valencia gën nekk waaye lépp rek jataay lay doon yoo xam ne si bu sëriñ bi ñëwoon duñ soppi suñu toogaay ndax sëñ Tuubaa dong lañ koy waxtaanee te it ci moom la yëngu kon nag noo ngi leen koy seereel di xam ne loolu moo boole te it rusuñ koo wax fenn nag te buñ demee ba ni kan mu sëñ Tuubaa rusuñ koo seere ndax moom xam na ne moom képp moo na boole du ay pexe du la neen kon nag loolu noo ngi leen koy seereel bu baax a baax a baax di sant baax nuyoo bi sax xaw naa gudd waaye noonu rek la demee xam naa di sant soxna yi di leen kañ ci lii ngeen xalaat da ngeen am ndimbal taxawal ko muy sant soxna Jaaratullaahi Buso radiyallahu taala anha muy li arab di wax naan ku sànni wenn xeer yàlla dogal ngay dem ñaari picc loolu mooy sant soxna Jaara ndax sëriñ bi nga xam ne ñun ñëpp mooy suñu sëriñ ñu yaakaar ko àddina ak àllaaxira dafa wax ne lépp lu ma waay defal lépp lu waay defal soxna Jaara man nga ko defal lépp lu waay defal soxna Jaara man nga ko defal loolu baat bu digg la waaye loo ci firi mu dellu ca la ca des. Cheikh Mouhamadul Muntaxa bu baax mi teewlu soxna yi teewlu Cheikh Mouhamadul Muntaxa bu baax mi nga xam ne kenn mënta waxtaane soxna Jaara te tuddoo ko ndax loolu la yàlla dogal ndax
ndax kenn mënta wax soxna Jaara te tuddoo Cheikh Mouhamadul Bachir ndax soxna si bi yàlla dogalee li ma dogal ci moom mu wàcc pour xam ban def ko fa ku tedd gi Cheikh Ahmadul Khadim Cheikh Mouhamadul Bachir la dénkoon barab ba ne ko sama am yow laa ko dégg dee ma ko tool loola moo waral ba dër mbiram boobu ba léegi mu amee Porokhane kon benn mënta tudd soxna Jaara te tuddoo Cheikh Mouhamadul Bachir Cheikh Mouhamadul Mountakha nag dafa wax ni képp kuy liggéeyal sëriñ bi te bëgg mu gaaw ko nangu nee na jaar ko ci soxna Jaara loolu ba mu ko waxee yàgg na lool boobu tuubeegul sax jataayu Cheikh Ahmadul Khadim ne képp kuy liggéeyal sëriñ bi te bëgg mu gaaw ko nangu jaar ko ci soxna Jaara loolu nag dafa am lu yàlla defal soxna Jaara bu soxla ñu bëgg cee waxtaane nit ku baax nag dafa am lu muy jëriñ ndax bu doon lu mën a ñàkk kon sunu borom du ko digal yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax yonent bi yàlla daf ko wax ne ko ci alquran wa kullan naxussu alayka min anbaa'i rusuli maa nusabbitu bihi fu'aadaka wa jaa'aka fi haasihi al-haqq wa maw'izatun wa dhikraa lil mu'miniin mu ne ko am na ñoo xam ne ñoo la fi jiitoon di ay yonent bokk ak yow mission ñoo la jiitu waaye dinaa la nett li fan jaar loolu li ma ci jublu nit lu mu la ko ngir maa fekk woon histoire dangaa bëgg am loo taxaw te ku bëgg a taxawal dara il faut que ñu la jiitoon ba am loola nga roy ci ñoom moo tax ma la koy nett moo tax ba muy tëj mu ne ko wa maw'izatan wa dhikraa lil mu'miniin ndax nga mën cee waaru mën cee fàttaliku te loolu day walaabal ci képp koo xam ne topp na di ab jullit loolu mooy waxtaanee bu baax alxuraan wax ni kam taraku min jannatin wa uyunin wa suruhin wa maqaamin karimin wa nahmatin kaanu fiha faakihiina waaye kasaalika wa awrasnaahaa qawman aaxariin waaye ba tey famaa bakat alayhimu samaa'u wal ardu wa maa kaanu munsariina sunu borom ne am na ñoo xam ne ñu ngi woon ci kaw suuf di dund yàlla dogaloon ñu amoon lu ne tudd na ci ay tooli sarte tudd ci ay étage yu yëkkatiku tudd ci ak njaboot bu bari waaye yàlla nee na ba seenu dund jeexee ñu dem lañ yoroon muy alal dafa jóge ci seen loxo dem ci loxo ñi ñu doon waaye nag taxut suuf jooy leen taxut asamaan jooy leen famaa bakat alayhimu samaa'u wal ardu ndeka dogoon suuf ak asamaan li muy jooy nit lu doon ay dee waaye jukko yu rafet la ak taxaw ci la sa borom digal te loolu xasiida Sëñ Tuubaa gi ñu tuddee xoqal bukaaw ala saadaati amwaati tabkil arabi alayhim ka samawaati moo ko firi sang yi nga xam ne si ne buñ fi jógee asamaan da leen di jooy suuf di leen jooy sang yooyu képp ku leen jooy ya nga leen di jooy yàlla di leen ciy fay ñooñu nag ca la soxna Jaara Buso radiyallaahu anhaa mu mel ne waxtaane nit ku baax kenn mënu ko def te bëgg waxtaan am njariñ te dugaloo ko ci ñetti jiin noonu la ko borom xam ne tuddee nit boo koy waxtaanee ci ñetti jiin ngay wax ak jikkoom ay jëfam jikkoom yu rafet ndax yàlla miy bind daa mësul bind ku mu jëriñu ci ay waajur kenn la ko mas a def muy Seydina Adama alayhi salaatu wasalaam Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam waajur bu góor la amul waaye am na waajur bu jigéen te mooy soxna Mariama la jigéen ju baax mooy turandoo soxna Jaara lañ ci ñëw sunu borom fonk askan bu tedd ba tax na mbooleem ku baax ku mu mas a yónni ci yónnite yi maanaam du tëb tëb rek yow xëy yónni la daf lay waajal tàmbalee ko ci askan bi nga war a feeñ moom la ko defee ba ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam su ne bu ñu demee ci miimi la borom tubaab bi tedd tagg yónnite bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne moom de xëy rek gën yàlla da ko waajal bu yàgg tànnal ko ay askan xadustu fii min xiyaarin maa ataa ahadun minhum bimaa yuhmilu axyaara wal ulamaa ñooña donte lislaam dëggu leen woon askan wi yonente bi bokk muy Haasim di Xuraysin seen ñu ne mësu ñoo jëf loo xam ne maanaam day gàccal kenn askan boobu ci la yonente bi alayhi salaatu wasalaam bokk moo tax moom mu daan wax naan ana xiyaarin min xiyaar man maa tedd bàyyi tedd moom ndam wul day wax li ko yàlla defal
soxna Jaara nag sunu borom bi waajal ko tànnal ko askan bu baax bu tedd muy ci côté waajur bu jigéen ak ci côté waajur bu góor bu dee ci côté waajur bu góor Mouhamadou Bousso mii waajuram ñu gën koo xam ci ma Bousso Awa Mbaye ma tabarra mi ko jur Hamad mi ko jur Ali yi mi ko jur diggante Ali ak Seydina Hasan mu Fatimatu bint Rasul maam yi néew fi dox te loolu bu ñu demee ci Irwaahu Nadim min husni hubbil Xadim bi Cheikh Mouhamad Amine Diop Dagana dinañ ko ci fekk nga xam ne kon soxna Jaara ci wàllu bàyyam ay surafaatu lañ Seydina Hasan mi nga xam ne mooy magi Useynu ñuy doomi Fatimatu bintu Rasul di doomi Fatimatu doomi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy maami soxna Jaara te ñaar ñooñu di Hasan ak Useynu Seydina Muhammad nee na ñoom ñaar ñooy sangi waa aljanna ñooñu ñooy maami soxna Jaara ci wàllu bàyyam bu dee ci wàllu waajuram bu jigéen it maam Maharam mooy maamam ndax soxna Sawaalo Mbàkke mi ko jur Ahmadu soxna Bousso moo ko jur Ahmadu soxna Bousso maam Maharam Mbàkke moo ko jur kon diggante Mbàkke ak Bousso bi yàgg nañoo jaxasoo foofu la soxna Jaara bokk mu gën a àddina 1833 ca Jolof wala gën a àddina soxna Jaara jigéenu jullit la di africain juddoo ci réew ma yaroo fa màgge fa liggéeyee fa lam fa liggéey ñu denc ko fa ñu xam ne nag juddoo fi barab liggéeyee fa faatoo fa Cheikhuna Ahmadul Xadim gañee bataay bi la xew bàyyi xew sul ndax soxna Jaara kenn ku ne xam ne na ay maamam Fuuta lañ bàyyi ko bañ bàyyi koo Fuuta immigré moo leen jële woon foofu andi leen Jolof ndax xeex yi ñu daan xeex moo tax bépp xeex bu ñu mas a xeex fi barab maanaam association dafay am ak maxaare bi ak xeex yi mooy waral immigration yi nit ñi di wuti fu ñu amee dem loolu moo waral ñu jógee Fuuta ba ñëw Jolof ndax gis ngeen diggante Almaami yi ak yem bi yi dikk Jolof moom la soxna Jaara gën a yàgg na ci atum 1833 ci juddug Seydina Isa alayhi salaatu wasalaam waaye de ci atum 1249 la 245 attaariixu kamaa kaana ci li gàddaay Mustafa amee junni at ak ñaar téeméer ak juróom fukk wala ñeent fukk ak juróom ci la gën a àddina moom nag nekkul majhuulatun ku ñu umpale nga xam ne dafa xëy xëy rek baax dab ko déedéet bii ak bi mu feeñee ak ñi mu feeñee képp ku fa feeñee ñu xam ne yow baax rek nga mën a def ndax bii ak bi mu feeñee mooy soxna moom sëñ ma Bousso Awa Mbaye ak soxna Asta Waalo soxna Asta Waalo li nga xam ne mooy way juróom jigéen yu bari ay faux social la moom képp mënoon nañ ko waxtaanee ndax moom yàlla dogal na dund na téeméeri at ak fanweer ak juróom-ñett 138 ans soxna soosu dund na waaye muy soxna soo xam ne borom xam-xam la woon suñu bés yi yoo ko seet borom xam-xam la woon ku dégg fiq la woon dafa yoroon daara di ko jàngale daan jàngale fan mbooleem fànne xam-xam yépp soxna Asta Waalo ko daan jàngale moo tax ca marché yàmba sax ci Moussa Ka lay wax naan soxna sa fóore la da daan sol yére daan tëralal dong yi mbooleem téere kooku mooy maam yi kooku mooy wéyu soxna Jaara moom Bousso Awa Mbaye mii bàyyi moo ko dalal alxuraan jàngal ko ñu ko jàngalee jox ko nijaayam tafsir Mbàkke Ndumbe moo ko mottali ak njàngam tafsiral ko alxuraan jàngal ko mbooleem fànni xam-xam yi diggante tawhiid ak fiqh ak tasawuf ak luxal arabiya bayaan mantiq usul mbooleem fànn yi am yépp tafsir Mbàkke Ndumbe nijaayam moo ko jàngal ba wàcc liggéey bu delsi ci loxoy way juróom soxna Asta Waalo wax nañ ne fukki at ak ñeent la soxna Jaara am wattu alxuraan labal mbooleem fànni xam-xam yépp daal di suubu nag yoonu tasawuf nga xam ne mooy ñetteelu ponk ci lislaam ñu ko tuddee lihsaan te yoon woowu góor gu amul fitte sax loolu suubu waxuma la jigéen soxna Jaara suubu yoonu tasawuf waaye pour wax la soxna Jaara bàyyi xel gi ko ay waajuram bàyyi woon xel bi mu nekkee gone du tànk ci saahir soxna Asta Waalo mësta nangu mu jaxasoo kenn soxna si da ko daan nëbb soxna Jaara dañ ko daan yër daan ko seetaan ndax kaan saa mosul saa jamaali loolu suñu yàlla daf ko defoon taar boo ànd ak xëy ndax dañuy wax ni jigéen
bu ko yàlla dee teral taar bu ànd ak ay la koy jox góor bu ko yàlla dee teral xam-xam bu am njëriñ la koy jox soxna Jaara suñu borom daf ko defaloon taar bu ànd ak ay la mooy ku la gis rek xelam dem ci suñu borom waaw ndax am na jigéen ñoo xam ne bu leen góor gu bëri caaxaan gisee boo leen xoolee sa xel ci lan la lay waaye jigéen ñu am xëy ba boo ko gisee sa xel ci sa borom lay dem barakallah soxna Jaara suñu borom defaloon ko taar bu ànd ak xëy mu nekk ci keppaar bu way juróom soobu yoonu tasawuf daan neufile kaamil bi daan neufile moom soxna Jaara daan taxaw daan neufile kaamil bi wax na ne juróom-ñetti rakkaa la war a def bu xëyee waqafu alquran juróom-ñaari isma ngi ko daan jàng moom soxna Jaara boo leen di jàppale woy juróom jigéen ci kër gi ci liggéeyu kër ah yàlla dogal bi mu fa nekkee soxna su baax suñuy wax soxna Anta Ndiaye Mbacke soxna su bëri ay xosoo si yàlla moom it ku mat di waxtaane la tànneef la ndax soxna Anta Ndiaye Mbacke jigéenu Mamour Anta Sali la ndax ñoom ñaar seen ñaari bàyyi ñoo bokk bàyyi soxna Anta Ndiaye Mbacke waajur wu jigéen la ci soxna Jaara ndax soxna Asta Walo magi soxna Anta Ndiaye Mbacke te it moo ko jàngal moo ko yar ndax soxna Anta Ndiaye Mbacke maam Ibrahima Awa Ñaŋ moo ko jur maam Ibrahima Awa Ñaŋ maam Maharam moo ko jur soxna Jaara soxna Asta Walo moo ko jur soxna Asta Walo ëmb soxna bu maam Maharam kon soxna Anta Ndiaye Mbacke waajur wu jigéen la ci soxna Jaara soxna Anta Ndiaye Mbacke nag moo njëkk ci kër Serigne Mbacke Mor Anta Sali muy waajuru Cheikh Khadim nga xam ne taawu kër ga sax moo ko juróom mu si Mbacke Anta xam ne si Mbacke Anta bu baax moomu ma nga des Njaay moom moo yoroon soxna ja Touré bi soxna ja wàccee lañ jël soxna ja Touré jox ko sëñ bu mag bi mu am ci soxna Fat Ja moo tax ñuy woowee soxna Fat Ja ndax soxna ja Touré moom mii woy di soxna Anta Ndiaye Mbacke moom moo njëkk ci kër sëñ Mor Anta Sali di jigéen di jàmbaar soxna Asta Walo yar ko jàngal ko sëñ Mor daara ji mu yoroon di xëy di dolli ko ndax sëñ Mor borom xam-xam la woon daan jàngale fànni xam-xam yépp fu waaye nekk te soxla fànn ci fànni xam-xam yi daw ñëw ci moom bu mujj daara ja fees del soxna Anta Ndiaye Mbacke nag yërëm sëriñ Mor ci liggéey bi dal na ko Mbacke day boobu ko mayee sama mag ju baax ja nga xam ne moo ma yar te jàngal ma day am na doom yoo xam ne soo ma ko yaree mën naa ko toppatoo mu ñëw ci kër gi sëñ Mor Anta Sali na ko kan la mu ne ko soxna Asta Walo mu ne ko kan la ci njabootam mu ne ko soxna Mariama Bousso mu ne ko mu ne ko waaw mën naa nekk ndax soxna si xam na lu baax soxna Anta Ndiaye Mbacke moo ko toppatoo ñëw waxtaan ak soxna Asta Walo li nga xam ne mooy woy juróomu jigéen mu waxtaan ak soxna Jaara nga xam ne wax nañ ne sëñ Mor maanaam dara luy diis amu ci moo ko toppatoo ba lépp yéen ñu waajal soxna Jaara ngir nag mu dem ànd ak koo xam ne fa lay mottalee ak liggéeyam waaye li ñuy wax ne ak dogu bu ko amul doo def lu sotti ak dogu bu ko amul yàlla gedd na la ndax dafa xam ne ak dogu bu ko amul doo jariñ sa bopp doo jariñ keneen Sayyiduna Adama sax alayhi salaatu wasalaam bi ko yàlla dugalee aljanna tere ko garab ga mu laal ko ba yàlla génnee ko fa indi ko àddina boroom xam-xam ñi ngi koy taawile mu ne waaye taawile fa mu daaloo mooy maanaam li suñu boroom wax moom mooy aadama ñàkk dogu moo tax mu laal garab wala qad hafidnaa ilaa aadama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azman ak dogu la amul soxna si soxna Asta Walo da koo waajal teg ko na ko Mariama yaa ngi jëm foo xam ne ka nga jëm sa waajur la sa sëriñ la ñu bëgg nag boo fa demee lii ñu la tàggante ci yar la ci jaamu yàlla ak liggéey foofu nga koy montulee ndax nga am gërëmu yàlla wax nañ ne bi ñu waxee loolu soxna si ram ko ñu dafa dugg ñu ne ko lii ñu la wax day lu mu jàpp ni ci yow walla mu ne axakay
luy jàppale ci man la waaye li tax ma xam ne luy jàppale ci man la damaa xam ne yàlla dafa am lu mu wax ci alxuraan te yàlla lu mu wax dana ko def ñu ne ko loolu mu ne suñu borom dafa wax ne maa kaana muhammadun aba ahadin min rijaalikum walakin rasulallah wa xaatiman nabiyyin yàlla dafa wax ne yonente du ama